Mais laaj nañ ko muni bëré wul revanche soxla wul balagay conseil ko soxla wul conseil ki xam mom moy la de guerre de mom sa caisse mom am personne mom moy bëré ki ak ki xamni mom moy euma sen mo ne soxla wul conseil ñu wa muni soxla wul conseil xam nga sa caisse muñ ta bëré ta balagay du ko conseil dafa am lo xamné waxi public la non waxil la rek man suma togué ci geew tay ñu ne ma serigne bele mo la jangal alcorane dama nan serigne bi jangaluma waye suma wété xamna la ma serigne bi jangal wét xam sa bop sa caisse fok ballegay diko conseil ballegay mbeuri bari yag beug nen ballegay di len conseil bul faté na balla mystique rek ko sonal mais ku graw la ci lambo mystique nga bëgg waw wala manké touti non non manam balla ñiko daan dolel diko dimbalé ño écarté ño écarté té wuru ñu écarté jeuf légui waw Mokhtafa Tine kon jamono ji momit Mokhtafa Tine waw ndax Tafa Tine néna xamul kim amal affaire wa xam nga Tafa yit na ba xel ben affaire mbeur mi la daan mi ngi la jënc ba légui da tafa yit amout fit jakarlo ak balle gay yes nga ko fi lay waxe lo neena balle xamul ko waaw xam nga mbeur yi ñoomu neen buñu wété xamantene balle gay neexuta ñëmé ci fit da tafa tin ni da ngay japp ne jakarlo won ak balle gay wuyul wuyul ki wuy ko tafa tin jakarlo won ak balle gay balle gay def ko nim koy def ta ba tay balle gay mang ko jënc fam ko jëncion tafa bu ëndé doolé balle gay day ëndi xel ta jappal ben affaire tafa tin xelam ci lambu dafa dess mom tafaati waw dafa xelam dafa dess dafa amna doole amna gabri bi man na xex mais xel mi dafa dess tafa xexam sax dafa dess manam xelu beure xel mi dafa dess xam nga lambu bu ñeuk ba dañ nan dubales mbey gey raber loolu lañ daan wax dañ nan ñooñ mbeur mu amé dana nek dara tay nak ñaata ekiri ño ubbi ñaata nit ñoo créé ay écrit ñaata mbeuri lamb ñoo am di nga gis mbeur mu mëna bëré mu am ñetti combat am ñetti victoire né mom roi des arènes la bëgg do mais señ bi man bu ma lay laaje moy comme li nga wax ni Tafa Tine ak Balla Gaye Tafa Tine gi nga sorti yu mujjé def bol bol top ginaam ñepp né Tafa Tine changé na légui day indi ñaan ci lamb légui dañ koy boot amna légui ginaaw gu dëgeur da né nga né Balla Gaye 2 dafa manké li nga xamanteni ni moy ñaan fi moment yi tollu ñen ñi nan da ko reer lolu ci combat bobu non ñom ñaar wa xam nga mbeur mi la daanon mbeur mi la daanon da fay man toujours dila mëna daané manam mbeur mi la daanon kana lenn ñu wor ko waye bu jaaré fam jaaron pour daan la pour mu daanal la lu yomb la Tafa Tine mi ngi ci lambu mais bo xolé yow Tafa Tine combat yi mu genn yépp yépp nim ko bëré baaxut nim ko genné sax du victoire am amna doolé nak mi ngi entraînement mi ngi def lepp mais mbir mi du doolé mbir mi xel la ak physique xel bi nak day jouer xel mi nak su ñëwé ba paré nga xol yow staff ci batine wala bu ñëk da dan def ci batine 40 millions 30 millions jëm 50 millions té légui du ko def té légui defatu ko Tafa Tine mi tay su féké na bawal japp né na Tafa Tine moy sen champion ñu mëna jaay sen bop gorgolu outal ko galaj tayit da nga xam ben affaire sere lepp lu man toj liggey la pe lepp lu man mbiri alal la sosé lu man mbiri yak la jola lepp lu man mbiri raxas la rek waye dafa am lo xamne mom lañuy wax batine ci gagnanté combat yi comme football la sek maxi nga duggal bi lambu go dem toj ko té amna ko xamné mi ngi tot mbappal yépp bu ñëwé Dakar même pas 2 minutes dañ koy toroxal té bo démé ci mbappal yi kën du taxaw ci kanam wala mo tax bu luma lay laaj touti ci sa biir wax dafa am ben wax bu am important bo wax bo ci Tafa Tine ci manam man ni ma koy waxé moy xel mu yéx xel mi dafa yéx man personnellement Tafa Tine xel ma dafa yéx deuxième point bi moy dafa am luma fi jundju légui mais nga tuddu ko muy fitam parce que do reuy rek am fit fit dang koy juddou walé mu tassé ak balle gay de mbapat balle dan ko ñu ñew arène ak dayo bi tafa yor balle danat ko tay est ce du stratégie bobu nga xamanteni mom la balle di accès ci kom ak accès de confiance bi tafa di daw rest ci lolu est ce du fit bobu aussi amul lu ko yakal lu bari xam nga balle gay bëpp mbeur muy taxaw ci kanamam do ko ñëmé giri bordeaux mo dakkona xex dafa xex ak balle bay lacc fan la sama dal yi nek
dañu waxtaan ci xel dañu waxtaan ci xel rek da giri kum timan ci xex daf lay toroxal légui nak tafatine dafa dess fit gis nga ku wet xam nga sa bop ku wet rek xam nga sa bop deug la nit mi du mystique deug la neexul fitit bu ñeuk bu xalé amut fit dañ nan takal len ko deru gaynde nak mu am fit waaw fit dañ koy juddualé balla nak amna fit amna xel mi mais goudi yi ñi nek dafa dess mystique Okay. Member dina gekku musique gekku tey musique gekku musique gekku musique gekki gekki ñu nang ko ci mom lool day am dañ koy nangu parce que mbeur dana ñew tay ba gis ne victoire bi moko mom mu dajek serigne bu say say mu depp victoire tew ñaan kat yi ko doon ñaanal ñoko doon ñaan mais dañuy gekki gekki mo mangi musique dañ koy depp rek lool sarax moko def wala sarax mokoy def ak nda ak gën gu kenn mustalal gën go xamne ci law be nga koy jëlé deret da koy etti ba paré rek yow gën gi yow ak law be yeen koy joxanti te bu ngeen koy joxanti guddi ngeen koy joxanti lol day teurmeur manam lawbe bi day tok etiko lawbe ci nday lawbe ci bay nak manam comme ni na la ki bette bette la day tok etiko bam tok day tok etiko ba pare wa moy lawbe sana ba wa mu jox lako goudi nga djel ko goudi lolou mom bo waxe bu dugg ci stade bi nga def ci ling ci def mbeur mom na andi témer confiance day daanu lolou alcorane lay don wala non non lolou benen liguey la manam da nga nekkon sank ci question bu am solo fala la don xare mais per mbaw ñewat ki xawa kasse ki bi manam ne nga mbeur dina togn mbapati mais bu ñewé arène bi dañ koy daan ne nga sérel ci mën nañ li nga xamni moy raxas yaram jolay mën nañ li peul yi mën nañ alal fi nga don ñew nonu sank muy yeen salum salumi lan moy sen spécialiste ci sank fi nga nekkon non xam nga bo démé saloum dañ lay wax sin ak saloum ak ndolofen saloum dafa nek képar go xamné ñi ci juddo ñep dañu fekk sen baye ñi di def kurus ñi di def alquran ñi di def dam amna ci ño xamné nak ram lañu def ram moy set moy ci souf ci ok dam moy lan dam moy comme tay nga am ben soxla bo xamne dang koy isam ni legui ci taxaway dag ay khatim fam loy duggal ci alquran secret la dal bo bañ lako leer bam loy duggal gaaw legui tek ko fenn li nga soxla mu soti legui lu Allah jabi Allah jabaani waaw so deme ci salum bo li ak lak bi nga jabaani ci ñaanam ni ngi waxate ci ñaan ak salum da fay fuir ba lam lay jox du bëgg nga tek ci lanen motax bo dajé ku dëkk côté salum pour mu ñaanal la daf lay laaj na la nga sango arité ko ma jox la lima lay jox waye nak mayna la boko défé juroom ñaari fan boko gisub kay jëlat sa alal parce que da fay xamné ci biir juroom ñaari fan yoy lim lay jox dang koy gis légui nak boy ñaanal mbeuri lamb mbeur da fay bari bitel yuñ koy andil la doon jëriñ nga yow nga jox ko ko yow du am man dama gungé ay mbeur man suma la limalon ñima gungé bañ tok ñu tay ñu tok ci ay millions doko gëm doma ci may ñaar rek non de xam nga li peul wax ci départ bi dafa am solo moy ñun dañu nekk ño xamne secret lañu doxé parce que secret moy kilifa gu mag dana la o wax la soxlom nga tok ci adina bi wax koko yaangi xewal suturam te doom adama dañ koy ragal man serign man sumay set man so ande ak sa yaay sax da ngay genn ci biti su ngeen bokké nday ak baye da ngeen genn vie privée man vie privée lay liggé sa téléphone du tak do arissé do def dara da ngay tok man ak yow ak yalla suma am nak luma jaaxal ci yow mané la na sa yaay ñew ma wax ko li ak li te boba duma la ko wax sax sa yaay la koy wax parce que vie privée lum la mayul rek personnalité day dañ képp ku la dakk wax man na li wala li ni wala li tayit nitit lu ñu bari nit ñi dañ wax man na lu ne nit mënul lepp dëret ku mo ne tay febar yi xew ci adina bi lu melni jabet da ngay gis ku taxaw public ne la man na ko fajj pourtant lolu erreur la man nga jox nit ki garab gi mi nan mu gëna yaq benen partenaire bi nga xamne mo dess ci yaramam bi boba loro ko parce que jabet dafa am lu yaq ci nit ki organe bobu dotu doxati waye nak am nga garab go xamne man na wacce taux bi sucre bi di yek di wacc tuberculose bu and ak infection nit mënu ci dara parce que lolu moy créer ji cancer cancer bi ngay dégg ñi nan la infection la même médecin bi sax mënu ko faj lim la mëna jox moy li calmer virus bi mais nak des fois nga togo ak nit mu nan la man kay suma togué man kay lima yalla may dédét yalla waxul lolu dé yi nit man nga leena sétal gis len yi nit mëno leena sétal gis len fen parce que ñoñu amna luñ la xoso ñew man li la gëm am na legui da ngay fatali gaay cabinet bi fu ne wala cabinet yi fu nekk wa cabinet yi ñaar la benn bi tiwan peul la nekk ci rond-point ma numbe bi rek benn bi mi ngi nekk nord foire fi
ci côté bi trésor bi manam kula soxla ko soxla ci baye numéro bi numéro dedet numéro bi ni denen ko tokké baye ma dé